waaw maa ngi nii nekk ci waaw xam nga neex rek comme man moom takkusaan bu ne bëri naa daanaan bu ne bëri naa ak moom war naa fekk Cobra bëri ba am bëri ku nekk quoi lépp mënoo ko lim loo koy ñaanal. waaw lu ma koy ñaanal mooy yàlla doon champion. yàlla nga doon champion. yàlla nga doon roi des arènes. waaw sama retour du yomb ndax comme daaru li may wax tout le temps rek am na mbër boo gis am na at yoo xam dañuy xaw a nekk baisse de forme dal na ma ci combat bi moom mujjee jóge ndax blessure mais nag du blessure moo ma daan mbër mi may bëre moo bëre daan ma xam nga kantaa ma nekkuma ci lay diw dama daan ngir dama daan ngir dama war a daan ma mais sama retour laay xaar rek incha allah rabi promoteur ñu ne ma contacté mais jamono boobu ma xaw a nekk sama bopp di defaru quoi mais nag saa combat laay xaar dama mbooloo bi ma yor dafa bëri kon boo amee mbooloo bëri da ngay war a di daf lu leer quoi. am na ay promoteurs yu wax sa combat. waaw bëri na ñu may woo waaw bilaay. waxtaan la ñuy gën a wax. non moom bëri moom du ma topp seen tuuti ko tuuti ndax da ngay yaar comme ça rek yéen yaa ngi ñëw wala dara mais damay xaar rek ba ñu ni ma góor a soog kat diw kat bëgg na bëri yow ma xool bu man nangoo sooy laay nangoo ak bas laa gaay ma bëri. pare naa Abdou bëri rek laa bëgg maa ngi contact chaque jour waaw les 5 bi di ñëw combat bi yàqu bu ñu ma joxoon combat bi ma bëri ko barke alxuraan mooy laay ma joxoon combat ma bëri ko waaw man ma non man maa ñëpp combat la man li ma soxla mooy promoteur woo ma ni ma ndax bëgg nga diw ñu waxtaan ba ci boor ak jeex samay morom la ñoo fi nekk même sax ñi nga xam ne maa leen rawan damañ fi bàyyi woon rek mais jiitu ma ci làmb ndax yow bu may ñëw ci làmb yaa ngi waaw ana Modou Lo kañ lay déposé certificat de guérison bi est-ce que wër na waaw Modou Lo moom mi ngi fi quoi mi ngi fi wax dëgg si yàlla ñëw na Sénégal waaw mi ngi Sénégal di entraîné waaw wër na wala wëragul non mi ngi sant yàlla mi ngi tane moom wax dëgg si yàlla waaw kon pare ngeen ko Ama Baldé non Modou Lo dégg la ma li may wax tout le temps rek saa bu paree rek képp ku mu pare maa ngi si ginnaaw di ko pousser pour la victoire incha allah te amateur yooyu wax Boy Niang Modou Lo yéen d'accord ngeen waaw combat la Ama Boy Niang moom comme li may wax tout le temps rek ku naan dégg egguwul daa nekkul sa bopp wala nekkul sa kër wala foroloo mais boo ko paralee xam ne ak si na quoi même bu ñàkkee Tapha Tine ñàkk la de guerre dafa ñëw def bu gën a preuve yi mu perte ba pare bëri ko avec la manière waaw. ngeen am Ama wala Boy Niang ban moo leen Boy Niang. non Modou Lo bu ko neexee. jël ñaar yëpp bëri ñoom ndax ay moromam lañ waaw. lu jël ñaari contrat. non Modou Lo mbër bu coriace la bu am doole bu mën a bëree. bu mënul bëree amul. du lu ma dëkk ak moom moo tax ma koy xam ne boo dëkkee moom boo waxee ci moom dara. da ngay bañ dara comme man it tey Balla Gaye numéro 2 man du ma nangu ni benn mbër gën a ko nekk champion. daa am lu wàññee ko ci moom tuuti rek loolu nag moo ko xamal boobu moom miy bëree moom moo koy dem defari. mais est-ce que loolu du danger jël jaari ñaari doomu Ama Baldé ak Boy Niang est-ce que loolu du danger si Modou Lo. xanaa gisoo mbër daan ñaar ñu bokk ndey ak baay ba taay loolu moo gën a danger. waaw loolu moo gën a danger kay moo gën ñaar ñu bokk ndey ak baay am dañ lay sot boo daan keneen ngi lay jéem a sotti xataraayu loolu moo gën a garaaw waaw moo gën a garaaw jël kii ndax mën nga jël kii sax kenn ci bëgg waa ji daan la pour combat am gën a am bës loolu du dara ci bëri waaw xam nga mbër loolu ñëpp a xam ne moom mbër la boo xam bu am bayre la bu am coow la bu am lépp la xanaa rancé arène bi rek duma daan incha allah waaw incha allah ok merci grand kontaan naa si yow merci beaucoup